jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen nuyu di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne poste bi Birame Souleye Diop moo ko def député yi nekk assemblée nationale nga xam ne dañoo ànd ak peuple bi pour Macky Sall bu mu toxal élection yi. dañoo soxla population bu Sénégal yëpp ñu fekk leen assemblée nationale actuellement nii ñu ngi ci résistance foofu sa biir assemblée nationale bi ñu ngi wax ne peuple bu Sénégal wax leen ne lii Macky Sall amul ci droit adduna bi yëpp ñu ngi soutenir peuple bu Sénégal te Mali bi moom boppam Guinée bi moom boppam Burkina bi moom boppam Niger bi moom boppam amuñ woon soutien bi Sénégal am tey kon lan moo war a mën a tax yéen ñëpp ngeen toog ci kër yi di jàmbat naan lii dafa métti lii dafa ñaaw. dafa am lu koy jeexal mooy ngeen génn leen ci seen néeg yi génn leen seen kër yi amul lu ngeen manqué lu dul dund bu métti loolu mooy seen problème Macky Sall amul kenn ko ànd ak moom ci lii mu bëgg a def lii du mbiru Pastef du mbiru benn parti politique mbiru Sénégal gépp la génn leen seen kër yi génn leen li ngeen yor Macky Sall doonatul président de la République bu Sénégal yoon may ko dafa nekk di jéem a foqati loo xam ne duñ ko nangu Macky Sall dégg ngeen ministre boo xam ne def na 12 ans ci gouvernement muy Abdou Latif Coulibaly mu dem RFI mu ne Macky Sall mësta pare pour def élection lii jaay doole la génn leen dégg ngeen ñëpp wax ko ba ci candidat bi sax génn na di résister léegi naan élection dafa war a am parce que xam na ne lii bu jàllee moom dañ koy saraxe rey ko ci kaso bi le président Ousmane Sonko ne lii yëpp waxoon na ko peuple bi génn leen yéenay fay luyaas bu seer bi yéenay fay dund bu seer bi yéen la ñuy tëj ci kaso yi yéen la ñuy torturer yéen la seen doom yi dee ci géej gi yéen la marché bi métti ci yéen la transport bi génn métti ci yéen génn leen seen kër yi génn leen rek la leen wax paa yeeg maire yeeg ñëpp bàjjeni tata yi ngeen fanaan na te bu ngeen génnee bu kenn ñibbi fanaan leen buntu assemblée nationale Macky Sall abal ñu génn leen affaire bi dafa yomb génn leen fi ngeen nekk lu waaye am nag yëkkati ko génn ko parce que Sénégal amatul njiit kenn jiiteetu ko ku ne sa jiitu bopp nga Macky Sall nag ku toog sa kër mu def la jaam wala yow sa bopp yaay def sa bopp jaam parce que li la war lenn rek moo koy régler mooy nga génn gis ngeen hôpital yi yéenay dem ci hôpital yi di feebar yegg ñu ne leen lal bi dafa fees amoo leen fa place ñu leen di seetaan ba ngeen dee loolu yéen la police di fekk seen kër jàpp leen ñu yóbbu leen kaso du ngeen def dara yéenay dund injustice bi génn leen seen kër yi génn leen gis ngeen Sidi Lamine Niass ñoom yàgg naa wax ne ñoom ñoo rey Sidi Lamine Niass rakki Sidi Lamine Niass wala magam bu bokkal ak Sidi Lamine Niass ndey ak baay nee na ñoom ñoo rey Sidi Lamine Niass rey gi nag leer na tëj nañ Walfadjri nangul licence bi tey ay doomu Sidi Lamine Niass ñu nga toog su buntu Walf di jooy lii jéggi na Sonko waxoon na leen ko de nee woon na bu jógee ci man kenn ku ne na ko xaar yeneen télé yi ñu ngi tàkk seen kaw la jëm de bañ leen a génn nag nanguwu leen a def direct nag lii xew ci réew mi mais gis nga peuple bu ngeen jógee bépp télévision bépp rajo boo xamante ni gis ngeen ne nanguwut a def direct nanguwut a wane information yi coupé nañ internet ñëpp ne tekk ak képp koo xam ne député la ànd ci lii bu dara des ci ñoom maa ngi koy conseiller peuple bu Sénégal parce que lii dafa war a jeex Macky Sall nag mu ngi bëgg jàpp nit ñi jaam jàpp na leen jaam ba pare ndax lii dana jàll adduna bi pa nga koy coow nag bu adduna yëpp di la sotle nag yéen ngeen nekk ci biir réew mi toog seen kër yi ñii di lekk ñii di raan ñii di kaf di ree ñi naan lii métti na ngeen continuer dee ci hôpital yi di am doom ci kaw seret yi di bay kenn di ko jënd ñu jaay géej gi ngeen di lekk jën bi gën a bon koo gis sénégalais boo gis mu ngi siti bët yaa ngi am ay jàngoro yu dul jeex amoo leen dara loo xam ne mu ngeen koo liggéey pour jëndee ko ñëpp seen doom yaa ngi amilan ñii ngi dee ci géej gi ngeen toog di seetaan loolu yëpp koo xam ne dafa war a dem war a tëgg élection ñu ne suba la élection mu toog lekk ba suur mook jabaram ñu teg seen ñu génn dem def déclaration ne élection yi suba la de comme tey ñu ne suba la mu ne toxal naa ko ci loo xam ne tegu ko fenn non loolu dëkk boobu da ngay toog mu yàgg ne dëkk boobu est-ce que sax am na armée man sama problème armée bi dafa doon sama problème